xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. loi bi may waaj a wax moom moo ko fi teg mooy loi numéro 2006 du 4 janvier 2006 portant création du Conseil national de régulation audiovisuelle CNRA. CNRA nag président de la dafay am 9 membres. président de la république moom moo leen di fal. muy président CNRA bi moom la ñuy fal moo nekk journaliste boobu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko Sénégal fal na ko léegi mu def ay weer mu Mamadou Oumar Ndiaye. mu daal ni ñeneen ñi ci des. kenn ki mouvement association féminine yi. ñoom ñoo ko ci ñoom lay jugee. benn membre beneen membre bi. dina jóge ci professionnel de la communication. ci beneen membre bi ci la war a jógee. beneen membre bi tamit koo xamante ni ci milieu wu art bi. foofu la war a jógee. beneen membre bi dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a jógee ci milieu littéraire. dafa war a nekk ab littéraire. moo xam poète la wala écrivain la wala yooyu. beneen membre bi. mu ni dafa war a jógee. ci communauté universitaire bi dafa war a nekk universitaire. keneen ki mu ni dafa war a jugee ci mouvement yi nga xamante ni ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama mooy mouvement des droits de l'homme. mu ni beneen membre bi dafa war a jugee ci conseil communal de la jeunesse. ñii ñoo war a composer CNRA. kon ñi fiy nekk di coow yépp di fi nekk di coow. lii moo tënk CNRA te président bu leen di fal dafa war a respecter lii ma doon wax sànq te président de la république le 2 avril dafa taxaw ci kanamu sénégalais yëkkati loxo ndeyjooram daal ni mi ngi waat ci kanamu suñu borom di waat ci kanamu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fal ak yi ko falu mi ngi waat ci seen kanam ni moom dana respecter constitution bi waaye dana respecter constitution bi ak loi yi waaye tamit dana fexe askan wi respecter ko mais kii mën naa waat ba pare di violer texte yi. yow da ngaa jàpp ne daal maanaam affaire yi violer texte yi la bu jëlaatoon ci ñeneen ñoo xam ne ci positif la pare yooyu noonu. mais texte yi mën naa wax ni. kii dafa war a jógee ci mouvement féminin yi. mouvement féminin yi amul nga jàpp ne amul positif koo xam ne positif la bokku. ku war a mën a occuper poste boobee nga xam ne moom ci la nekk. mouvement féminin yi tamit bu fay jugee. yoon bi mu war a jaar. mooy mouvement féminin yi proposé daal ni kii la ñu yebal moom moo président de la république doo war nommé. yow daal bu ma la déggee mooy da ngaa jàpp ne mouvement boobu moo ñoom ñoo choisir ndaw soos nga xam ne mooy Awa Bougane. beneen bi sax mën naa jël beneen. mën naa jël beneen. xam nga jeunes yi xam nga fii dafa wax ni conseil communal de la jeunesse. conseil communal de la jeunesse mën naa am ña fa nekk ñi ci ëpp APR lañu bokk. ndax ñii fa nekk nii seen mandat jeex na. waaye bañ leen di fal ñoom ñoo yoroon nguur gi. moo tax xëy na ci ñoom la doon gën a yomb ñu yor poste de responsabilité yi nekk ci conseil communal de la jeunesse. wala conseil départemental de la jeunesse yi. boo demee fépp ci réew mi daanaka ñoo yor poste yi. kon normalement. bu ñu leen di tànnaloo kenn ka fay jógee boo moytuwul APR lay bokk ndax ñoo majoritaire ci conseil communal de la jeunesse te conseil communal de la jeunesse organisé gul ay élections yoo xamante ne danañ mën a renouveler waat affaire yi. kon bu ñu leen waxee kenn ñu choisir kenn mën nañu choisir koo xamante ni forcément ginnaaw ñoo ko majorité te ka fay jógee mën na bokk APR te lii ay texte moo ko wax du da ngay fal di def loola neex. yow da ngaa jàpp ne daal maanaam wax ji dafa bari maanaam ni patriote yi di waxee da ngaa jàpp ne jëru ko daal. li ñuy wax demeewul noonu. li ñuy wax demeewul noonu. te loolu bu amee ba pare. président de la république même bu jaaru woon ci procédure yi mu war a jaar te ma wax ko sàmm. président de la république war a nommer kenn rek. li ci ëpp. ministre yi sax bu koy nommer. premier ministre moo koy defal proposition. président mais ñëpp instant bi moom Aliou Sall la ñuy xalab. waaw nee na moo ko indi. accès gu ma foofu. ministre yi sax bi ñu leen di nommer. premier ministre moo defal président
de la République proposition. mu nommé leen. am na ministre yoo xamante ni wax nañu ni. premier conseil des ministres ci la ñuy doog a gis président de la République. ginnaaw nag ay ministre ñi nga xamante ni ñooy siéger ak président ci conseil des ministres bi toog moom àllarba bu jot. ñooñu la premier ministre mën a proposé te président xamu leen conseil des ministres lay leen doog a xamee. waxuma laa nag ay directeur général wala ay PCA c'est normal président mën na leen bañ xam seen ministre de tutelle yi mën nañ leen proposer ñu fal leen même bu dee CNRA ci kilifteefu ministre communication des télécommunications et du numérique ci la nekk waaye gëm naa ni bu ñu nee ministre bi choisiral ci yii ma wax nii choisiral koo xamante ni ci communauté universitaire lay jógee gëm naa ni ministre bi du tëb rek di choisir day wax ministre de l'enseignement supérieur choisiral ma kenn koo xamante ni ku nekk ci communauté universitaire bi ministre de l'enseignement supérieur jox ko mouvement yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ci université yi ñu choisir kenn ndax bu ministre bi tëbee jot def ko mën na am ay jafe-jafe ak mouvement syndical yi fa nekk di coow bu boobaa ñu dafa jël nitam wala dafa def lu ko neex te dafa waroon a jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci université yi ñu mën a choisir noonu tamit mën na ko demee ci ñi nga xamante ni xam nga mouvement ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex àq ak yelleefu doomu aadama yi duñ benn mouvement da nga gis Alioune Tine yor na mouvement am day xeex àq ak yelleefu doomu aadama da nga gis Seydi Gassama noonu da nga gis Moundiaye Cissé noonu da nga gis yeneen kon mënoo jël poste bi nga jox ko Alioune Tine mënoo jël poste bi nga jox ko Seydi Gassama mënoo jël poste bi nga jox ko keneen mais ñoom bu ñu toogee ñu proposé la kenn kooku ngay fal lii nii la demee bu dee leneen li nag leneen li mooy problème bi mooy waa Pastef yi ñu falu loolu beneen problème la. waa Pastef yi ñu falu. waa Pastef yi nga xamante ne xëy na faluñu leen. loolu beneen problème la mooy Sénégal am na lu toll ci 500 et quelques communes. commune bu nekk am na section communale Pastef bu fa nekk. 500 et quelques communes yooyu nekk Sénégal yëpp. premier ministre bu militant bu Pastef yi fa nekk yëpp la xam am na yoo xam ne sax xëy na xamuñ coordonnateur bi kan nu mu tudd président de la république xamul ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca 500 section communale yooyu yëpp xamuñu leen waaye section communale bu fa dem da nga fa fekk ñu am benn bureau boobu boo fa demee da nga fa fekk ay compétence même bu ñu bokkul ci bureau ba tamit da nga gis ci section communale boobu da nga fa gis ñoo xamante ne am nañ ay compétences léegi parti bi ñoom ñoo waroon def ay Pastef moo waroon def ay effort sant ñin coordonnateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite section communale yi nekk Sénégal yëpp ñu dajale leen yan profil la ñu am ñu dajale leen yan profil la ñu am ñu jébbal ko coordonnateur départemental 46 coordonnateurs yëpp ak diaspora ñu jébbal ko secrétaire général parti bi mu xam base bi lii moo fi am ci ay poste bu président de la république soxlaa profil sàngam ñu proposé ko ne ko monsieur le président de am nañ profil sàngam ñu mën ko fal loolu noonu la waroon demee moo tax démb benn communiqué bu ma gis ci réseaux sociaux yi xaw ma yan coordonnateur yu nekk section communale ñoo ko def mais li nekk ci communiqué bi am na loo xamante ni dëgg la ci mooy lan mooy yéen mën nga ko tuddee manque de reconnaissance bi ñu ci wax ak di promouvoir ay soi-disant influenceur ndax mënuñu influencer kenn seen bopp sax mënuñu ko influencer ñu leen di promouvoir loolu te wan fi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci base bi liggéey man mën naa jël exemple que département de Mbacké ñi fi nekk ci ay cadre premier ministre xamul ñëpp président de la république xamul ñëpp mais bu ñu santoon ñi jiite section communale pour man li tax nomination yi bëriwul loolu ci passé erreur bi ñi ñu fal def na am nañu ci part muy président de la république ak premier ministre am nañ ci part ndax ñoom war nañu sant base bi ginnaaw ñoom xamuñu ñëpp base bi ñoom ñu dajaleel CV ñu xam yan profil la ñu am buñ soxlaa profil yooyu ñu mën di dem tibb foofu daal di leen di mën a nommer loolu base bi tamit ñoom
mooy coordonnateur départemental yi ak coordonnateur ñi jiite section communale yi ñoom tamit bu ko président de la République dafa premier ministre ñoom waroon nañu bind wax leen loolu xamal leen ko bu boobaa nag yaakaar naa 500 et quelques commune boo nekk dem mën nga faa génne 10 personnes lu mu bon 10 personnes yoo xamante ni mën nañu nekk ministre mën nañu nekk directeur général mën nañoo nekk président conseil d' administration. mën nañ ko nekk loolu moom jàpp naa ni bu commune bu nekk indi woon 10. te ñoom ñëpp dañuy bokk Pastef bu boobaa am ay profil yu baax ñu fal leen. bu boobaa li ñuy kaas dana fi jóg. mooy waa APR yi dañoo des di yor poste yu ba léegi. wala dañuy nommer ñoo xamante ni waruñu leen nommer. man gëm naa ni président de la république ak premier ministre bu ñu xamee li ñu am. ñooñu danañ leen nommer. loolu tamit moom mooy wax ji te ñoom war nañ ci def ay effort ngir xam li nekk ci base bi ci ay profil yu am solo. yoo xamante ni ñoo ngi fi. ba léegi benn nomination ñëwagul ci ñoom te dëgg la poste ministère sax boo leen ko joxoon mën nañ ko gérer. dama koy wax fii chaque jour. ci commune bu Touba. da nga fiy fekk ay cadres yoo xam ne mën nañu nekk ministre da nga fiy fekk ay Pape Moussa Sène ay Babacar Sarr ay Talla Niang ay Babacar Gueye. ay Omar Sakho ay Mamor Sarr ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni sax xëy na fàtte naa leen. ñu ngi fi. ministre poste ministre sax boo leen ko joxoon dañ mën nañ ko gérer. te ñu mais xëy na premier ministre xamu leen président de la république tam xëy na xamu leen. mais nag bu ñu leen. nga jàpp ne loolu lan mooy saafara yi comme ni li ma wax nii sànq moom mooy saafara. mooy ñu xamal. ñi coordonnateurs yi jiite section communale yi. ñu dajalee leen profil yi ñu am. jox leen seen ay CV. ñu jox ko coordonnateur départemental yi. ginnaaw ñoom ñoo jiite section communale yi nekk ci département yi yëpp ñoo leen di jiite. ñoom ñu jox ko secrétaire général bu parti bi ak ñi mu ci war a liggéeyal. ñu liggéey ci xam profil yi ñu am bu ñu ko xamee nag ñu jébbal ko président de la république président de la république mu waree nommé ci poste tel. mu xam ni diw sàngam. section communale la bokk bii ci Sénégal. am na profil sàngam. nommé naa kon yow man bu ma la déggee daal maanaam ñeen lenn ci patriotes yi dañoo def li nga xam ne moom moo di ëral ci nomination bii nga xam ne Diomaye Faye mujjee na koo def. maanaam coow li da nga jàpp ne jëru ko daal. li ma ci gëm laa ci wax ñooñu xëy na li ñu gëm la ñuy wax. xëy na li ñu gëm la ñuy wax mais man lii laa ci gëm. gëm naa ni. li texte yi wax ni. président mënul waat le 2 avril dana respecter constitution bi dana respecter loi réew mi. fexe ñu respecté ko ba pare moom mooy jalgati loi yi tënk CNRA. mu ne ko ki ngay nommé président bi mu ñëw ci membre yi wax ni membre bii na jóge fii membre bii na jóge fii membre bii na jóge fii kooku da nga mën a dem nga dem jël 8 membres yëpp di leen passé ngeen bokk loolu président du ko def. te décret boobu boo gisee ay nit tamit di wax ay wax doo ko xam noo koy comprendre décret bi. loolu avant muy ñëw nomination bi dana jaar ci ministre communication. te ministre communication tamit. lu leer mooy. ñi mu choisir te bokkuñ ci secteur am. mooy ñi nekk ci enseignement ñi nga xamante ni dañoo nekk ci milieu universitaire ak waa conseil communal de la jeunesse ak ñi nga xamante ni dañu nekk ci art bi. ñooñu ñëpp du secteur bi mu jiite ñoom ci lañ nekk. bu dee ñi nekk ci art bi ci dañu ministère de la culture la ñu nekk. bu dee ñi nga xamante ni. universitaire enseignement supérieur bu dee conseil communal de la jeunesse ministère de la jeunesse. kon ñooñu sax dañuy jóge ministère yi dañu koy jox ministère communication mu doog ko jébbal président de la république mu doog leen nommer premier ministre contre-signé décret bi. premier ministre dafa contre-signé décret boobu président de la république jël. te dafa jugee ci ministre communication président signé ko. même njuumte bu doon am sax njuumte mën naa am. njuumte même bu waxuma ne dafa am de même bu doon am njuumte mën naa am. te njuumte yàgg na am ci ay nomination fii ci Sénégal ci régime yi weesu. njuumte yàgg na am ci ay nomination mën na am te yaakaar naa président ñu indire la en erreur tamit mën na nekk waxuma ba tey moo nekk mais mën na nekk. ndax gis nañu fi kuñ fi jàppoon muy trafiquer ay faux médicaments mu tudd Amadou Wuri Diallo. biñ ko jàppee. pharmaciens yu Sénégal dañoo constitué partie civile. avant ñu koy àtte président gracier ko mais président est-ce que bu ñu ko tegalee ci taabalam. 2000 personnes. mën na xam diw mooy diw président mënu ko xam. kon
am na ñoo xamante ni vraiment dañoo war a am savoir raison garder ndax vraiment yi ñuy def bu yàggee sénégalais yi dañuy jéppi waa Pastef te bu ñu leen jéppee bu élection ñëwee danañ leen ko wan xuloo yu ñàkk fayda di xuloo ay xaalis wala di xuloo yoo xamante ni. foofu dinaa fi ñëw. non damay jàll. di xuloo ay xaalis. wala nga nekk di xuloo ci ay postes yoo xamante ni jërul xuloo. ndax lii loi bi moo wax lii. te mënoo def loo xamante ni dafay daaneel loi bi. gis nga sax ñoo xamante ni le 31 décembre bi président de la république di jàkkaarloog sénégalais. di leen souhaiter bonne et heureuse année. nga gis ñoo xamante ni da wax ne lan moo tax photo Macky Sall di nekk foofu. xam nga am na loo xamante ni ñun Sénégalais yëpp mën nañ ci juboo mooy Macky Sall est-ce que mas naa nekk président de la république. Macky Sall mos na koo nekk. waaw kon ñun ñëpp juboo nañ ci loolu. baax na wala bon na loolu beneen affaire la. bu fay defee jëfu dëggte. loolu yoon bi nga xamante ni moom moo ko mayoon mu nekk fi. yoon boobu dana ko àtte. mais lenn mën nañ ci juboo ñun ñëpp mooy Macky Sall mas na nekk président de la république. kon bu ñu fa defee photo Senghor. dafa photo Abdou Diouf dafa photo Abdoulaye Wade photo Macky Sall dafa war a nekk. gis nga tamit beneen mooy ci début année bi ñu mooy institution yëpp dañu palais de la république. ñuy souhaiter président de la république tamit ñu koy jox seen ay vœux. nga gis am ñuy wax naan lan moo tax Aïssata Tall Sall di fa dem Aïssata Tall Sall bokk ci bureau assemblée nationale jiite groupe. takku wàllu bokk ci bureau bi bureau assemblée nationale dafa dem mu mënu fa dem kan moom dafa bokk APR vraiment gars yi daal nañu def séparation diggante état ak parti politique dëgg la premier ministre moo jiite parti bi président de la république militant wu parti bi la nekkoon na secrétaire général wu parti bi nekkoon jiite woon na cadre yi nekkoon na secrétaire général à la diaspora waaye président de la république dëgg la ci parti bi la bokk waaye président de la république la kon il faut yenn saa yi ñuy xaw a wuutale parti politique ak état